la
الحمد لله الذي يقضي علينا ولا يؤذى عليه، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين سيدنا الإمام الله عليه الصلاة والسلام. lii bi jota ci dal na xel ci biir bokk kenn du tànn ko koy juddoo te defar bopp yàlla di ci maslaha الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض لا تسمعون اولئك هم الظالمون. xam nga ak bokk dafa rëy trop ci yàlla ba nga xam ni daf ko rëddal boppam wala ci ay xarbaax parce que la bi utilisé ñaar ahdallah min baadi miisaaqihi xam nga kóllëre dinañ ko woowee ahdallah waaye dinañ ko woowee tam miisaaq moom alhamdu ak sukkur ñooyam parce que bi ngay gërëm fekk na dañ la may ba pare wala nga bëgg ñu may la waaye bu dee sukkur nag da ngay sukkar ci liñ la may mu ne waa bi nga xam ne seen yitte yëpp du ñu ko jëmale ci li ma tënk ak ñoom ñu jigéen man ne bu ñu ñëwee àdduna na lañ ko doxal ma fa teg ngeen ñoom kullere booka ñu teggi ko waaye yow ñu tax ñuy doogu bokk ba pare di dogaale kii doogu bokk mais nag personnel rek moom lay dugg mu am nag lu mu ci wane lu yéeme ku ragal yàlla ku maandu ku jub ku doon dégg moom ngay dégg waaye dafa am fu mu jotee woon ay bokk te bokk ci kat seeni maamaat di maam ñoo dogoo ay maam yàlla dogoon mu faat comme que bu njëkkoon bu ñuy tegee soo demee seenu Zamzam boo ko woowee muuri la comme am na ku ko dénkoon mu faatu te yëgu ko mu jël kër bi ñu tàggi ko mu soxla li mu ko dénkoon ñu ne kon nañ dem Zamzam parce que kii di ko bi ñu xam ci moom nañ dem Zamzam bu ñu ko woowee foofu dinañu
ko ko woowee dina wuyu comme wuyuwul fii ñu dem woo ko ba mu wuyu waaw xew li ngeen may jëkk defal mooy ngeen toppatoo ma samay bopp yëpp nañu ma baal làkk damaa leen ci digal nañu def tuuru famille ndax farataay am ku ñëw fii di nga xam ne loolu du kii laaj li ma ngeen kon nag sama laa toog la bu ñu ko gàddee ba ci takk di jaar rek danañ ko ñu defal ko démarche yëpp dem tam woo ko mu kon yow sa mucc dikk na ko te parce que ne def ko say bokk njëkk man day dund histoire dañu jeex ba tax ni ngeen def lu ko gën a taaru amul ku ñëw rek programme bu yàgg mu dee moo la defal teraanga may la nga juddoo ci yéen yàlla kooku mënuloo ko may ba pare noo mujjee rek loolu la ba pare lu mu mujjee rek loolu yàlla nee na ni ngeen mel maa leen ko def ci seen biiru ndey waaw léegi ñu toog yu gudd naa xam kay day sax ñu ngeen mel maa leen ko def ci seen biiru ndey tant que ni ma leen mënal ak teebul lu ñëw rek luy jàll lay doon ngeen di yow du leen naan ci kenn de fekk loolu la maa ko programme su ko yàlla xewal lu bari toxante bii rek man nii yàlla nee na maa ko xam dinaa yóbbu résultat wu ko ma yóbbu te suuf sa mu war a faatoo parce que maa ko xam ñu tax ko dafay xees wala dafay dugg ñu jàll ko ku gudd lay doon wala ku gàtt ñu jàll ko ak bi dana koy rey wala feebar ñu jàll ko ak lay jeexle wala dëkk ñu jàll ko dugal ko jaar yàlla fekkee kenn bokkul ba tax ñu wax yaa ngi ko ci jooni su fekkee jëndi lii fii nga ne kuntu nutfatan wala tansa asliya ka bil aqsa bay ma xel dama nekkoon na yow nga xam ne doxoon sama nii rek ko kuntu nutfatan te man maa la melal ni nga mel pour ko fàtte wala tansa asliya ka bil aqsa te am na yeneen teranga yu mën a amee te génn ko gis nga xale bu nekk biiru ndeyam yàlla dina ànd ak moom ba lu mu bëgg yàlla roy ko ci xelu ndeyam mu lekk ko xale bi jot ba yóbbu ci xel bi ak kulli ma jërëjëf damaa koy wax ci xolu yaayam bu dee karat ñu ne daf koy gat ne pour xale bi jot kooku mën a ay kew kooku moom beneen programme ay kew ak ay jiw taal yooyu ko ñeneen waaye maa ngi wax ni li nit di nekk ci àdduna xale bi day dem ba soxla ko yàlla roog ko ci biiru ndeyam xel mu wut loolu lekk ko xale bi jot loolu di ko di koy defal xale bi mooy kooku day xam ni gaal boobu cordon ombilical boobu loolu moo ko waral di ndey bi lekk xale bi di jot
yàlla du baal doom mukk parce que parce que nee na benn leen na xam si àjjana ci yaay aljannatu taxta aqdamil mu'minin leen ko xam que compliqué dafa day dune mais yow suba nag wala ñëw àdduna yaa ngi woon ci ñetti lëndëm da ngaa tëmmoon ci biir boutique biir xëmb boo ko xoolee li mu yëngu yàlla na ne génn naa leen nag xam nga commune bu tudd bu baax ci ko da daal xamu leen li xew da ngeen def ne ci ay jooye fii maanaam am nga xale yi dégg ma ne leen bu leen dee leen naa parce que foofu am ay jooy yu ko duggee bu la ko reetaatee bu ko gëm daf lay nax parce que ku fi jooy sax du doon la def xamu leen dara ku jaaxle la ko am awal pasar wala la am la ko xamu leen nag ay nattuwaay ay jumtukaay dégg ni ko may jox la vie lui l'odorat de goût et de toucher il est temps yooyu laa def programme leen nag am nu ma leen ne nag lii nii ngeen def mel ni mala loo leen tax lekk lii lii ci koy nit ñëw parce que dañ leen dogaale ngeen tàllal ci weer parce que dina na l'homme qui utilise le service à la conservation de son assiette parle de beaucoup de fois nit moo mel noonu foofu ko yàlla fekk di ko wan ne ko te loolu ko nga jënd ko parce que xamatoo koo jëm bu tàggal nag ñu bëgg ci parce que la ko def xaalis gis nga mais moom ngay tax mu la jëral loo mën a am yàlla leneen li ñu mënu ko am kaay te amul na ku ci naanul amul ku ci naanul nga nekk borom dafa ni suuf bii xajoo ci kaw la yàlla nag programme maa leen dafa kàtt rek sa liggéeyal si liggéey waaw si li xalaat ko min ko ثم جعل من بعد جمعة قوة ثم جعل من بعد قوة جمعة فيدعو سيئة وسيئة ثم رجع الأمر لله يا أخي لا نملك كل صحوة وكذا يدعو سوى ذلك كبرى خبرها كده مطوع lu nit soxla rek na ko rawee mais rek daal di jël boo xam ne su ko waxtaan woon de ko yàlla may ko tey yaa sa borom ngeen toog ba yàgg nga attan saako ceeb yu gën a ñam njëgu saako du ko dugal ci biir kër gi waaw waaye léegi bu yëg ci saako bi rek day waaxu xam ni nit ñi ñu ci jël ko mënuñu ko jël waaw kooku borom bi yëpp koy def ah sama waa ji waxoon ne ko am njëgu ganaar bu lekk ganaar bu mu jeex da koy def yaa ngi yàlla bàyyi mu yor benn jamono mu ngi leen koy yàggee mais ren mënuloo sa bopp dara foog mu am ku mun a taw pour nga xam ci lu jëm foog mu lay taw bu dul yónnent yàgg moo ma yem sëñ yàlla Muhammad li mu lay boole ma ne bu dul yónnent lay waxtaan sëñ yàlla Muhammad rek la lay
daal di wax ko dañ ci ko ñëw fekk waajal ni xam nga julli lu mat a wax la nee nañu yeneen ñi fi def doon jëli julli wax nañ ko rek nan lay jëlee julli te jotagul julli nan lay jullee ci yoon wi ci jotagul dafa doon nit la ak yi imam xam ni ak boobu julli la doon jël kon nan la ko jëlee ci jotagul ah kay jullee ngi ci woon waaye ñaari sujud bi lay ci soxla woon ñii daal xalaat naa kum daal di toog maa ngi fay waaye yàggul ci avion yi ko loolu am dana am ko am loolu ko moo tax ma caa amul woon Moussa Tall ci xur ma fekk waaye mu ngi julli ma ngi def ay studio def rek nga xam ne kanam li ko doomu aadama moom ak mi mu seetlee ci doomu aadama pour que sànni woon na la sa kanam ngay rawale li ci des yow ñëw kanam boobu mu ngi mu ko yëg nga xaar ko ba mu pare mu ngi yoon teg moom sama borom moo ma boole yow mu ne ko lu xew mu ne naa la wax ne dama bëgg suuf si yow bi dafa nekk ci man neex na pour que ñu jëm ci ma lu ma yóbbu ma tukki ndax waaye jàng yàlla dafa xaaral tuuti daal di téye xool ne ko may ma tukki parce que bëri naa la bëgg koo def ñëppee lu ngir bële ñëppee daal di wër ko roon yeneen nit yi mu ne ko xaaral tuuti mu wàcc nga war ko def parce que yàlla ci sañ-sañ loolu la woon Moussa dem baax toog man na waaw ndekete mbir mi di jeex mun defoon naa xamul lu muy lëkk ci kaw ñu boole maa ko ndaw avec bi gën naa liggéey ba mu dëgg rek yàlla daal di koy dee xamal ko ne ko sa tawlaan bi mu ne ko waaw ñu ko junni saa yi mu ne ko waaw mu ne ko saare bu ne rek toll ni kaamil alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko waaye kamay wàcc ci moom alxuraan bu ñëwee soo bëggee sa téere ji mat comme nga toll mu daal di mat jël ma ko daal bay ba am ci fekk dèjà mu def la ci jaamu yàlla boo xam ni da ko yóbbante woon rek sa santaan di jaamu yàlla ci wetu rek ci wetu ko yóbbante Moussa ci yàlla Moussa war ko lay wax ba pare ne ko man de ci borom indi wala dinaa soxla mu ne ko man la mu ne ko nga boole ko ci xeetu ko mu ne ko ubbi sa téere mu ubbi gis ci benn baat bu gàtt bu ñuy wax baat daa ne ko tax li koy yow baat bi xeetu ko mu def moo ko te mu daa daan la yëg yàlla rek yàlla bii ko jaay ñu mu koy moom yàlla bii loolu ko waraloon suñu borom tontu ko ci saaka waaye mu ne ko demal ci waa jooju nga ne ko waa safara la waa safara la ci xur ci jaamu yàlla amul lu ñu di àññale lu dul waa safara la ah waa dina Moussa alhamdulilahi rabbil alamin comme man xam naa su ma jóg te teewuma man tey maa war a sant béy nee yàlla nag defal na ma tuuti lii moom sant naa ko bu noppi bu ci julli dara waaye mooy ba bët mu ne ko amoon ko sama jëmm ji yaa ko bind te tawu la nga feebar ko xamal ko boo liggéey képp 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 parce que Moussa dama mel ko baal naa waaw transfert naa ko jël di laaj mu ne ko lii dana yaa jël mu ne ko xanaa jaamu yàlla mu ne ko rek mu ne ko lii de saa jiw ci seen jiwaam keroog ba mu ci dégg yàlla te Firawna ne kenn ñu woon ko keroog loolu bari na ko dana xam nag ku yóbbu yàlla sax vraiment ak bi ak bi yàlla
نعم عليك إنك بلغة مخدس يوم الخط جدا من يبدو خلنا وبلد مستقبل وعندنا يكتحمل الخلق من أكون تحمل الخلق وكل رجال وقت إلى بيحاج في ذا بيحاج مصدر في جل يمتبه تبقى في جواب بل جل يجي موسى وطخ إلى كل بديهة أنا نفسي لغة سبب يعملوا أحيانا سيكون على المقام يسمعوا عن الذي تتبعي بالضبط منذ هذا يعلموا من هذا يسمع كده جربوا ما يجب في إسرائيل وكان نقر كتابي الجرة هناك موسى تبريد النبي وذكروا ذلك كل يوم النبي نوم المتأخر بتخيل السير كل سير كل بيتخيل محمد صلى الله عليه وسلم هذا جاي يسمى لي اوكي بقوم تعرف بيان يتوجه أكثر من كذا ما يقدر يدوم يا من المتاكد جدا يني بدوخ من كنتينوس ما يجاكو يتكلم إذا نقول من ما يجاكو إبراهيم فلا بينك وزكريا أول ما يجاكو يحيى آخر ما يجاكو آدم الجمعة ما يجاكو يتكلم ويستغني يوم موسى يحكم لو يستغني من كل قوم خير أنا كل عليه لكن من الذي بوكي كنت جدوات فما هذا ما يكمل خير محمد من الذي بوكي أقول لهم يلا متفكر دفع problem كلا communication في العالم خلق وإياه يا المقصد ماذا أساس الدولة الأساسية المسلمين صلى الله عليه وسلم فيها من يريد منكم يركوا مريتين ومن قبل يشغلوا مريتين إذن كانوا يسمى قبل الإيمان كل مقال ويسموا في مفدرة قبل الإيمان ماذا يوم نزلوا من مكان من الكفر كيف تفعلوا يلي أظنين المتعلقة بها دول أدنى دول أدنى بينهم كانوا نتكلم محمد عليه الصلاة والسلام سبنا صفتكم كرب الشيخ تأبجيري الله يضحكوا سبسيكوا لا إله إلا الله ويكتبان بيوتنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله ويبقى متلاتك يقول إنك أي معهم في وقت أمن لا يتوخم منه كان في تلك أمام السوق لا يقوم بلوعك ومتاك وحنين نتكوك وحنين نلاي وحنين يوم تلقى يروك موتم من شيء يمكن أن يكون يروك تبي ما أنتي نقصه سمعت يوم من جاء مرة فوق الحمد ما إبراهيم بمن يستطيع مبارك مبروك وأيضا مفكر فلس
yàlla nag may seen maam ñoom ñaar soxna ay tëddee doomi Moussa Mbay Taar doomu soxna ay tëddee ndekete ñoom ñu ngi leen doon taataan kër Thierno Mbaye Sylla Thierno Mbaye Sylla mi amoon 42 ans ci kuy ñëw demande ci kuy ñëw demande هذا نمر الذي على إلى مجيء يومي إلى مجيء يومي في عهد الثالث إلى مجيء يومي في عهد الثالث يهدنا xam nga ci baatu ci jël ñoom ko ci jaaree kooku waxatu boppam ba anniversaire bi ñëw deux fois yow mii lim sama wala ci bàyyi lay du tos soo koy yàlla moo la ci waay yàlla mooy dogal na fi may yàlla moom lay neex nga gëm bàyyi lay waaye nag bu ko nag gëmal ne moom la neex na soo gëmulee ne moom la noppi dëgg yàlla parce que dafa am ñu daan woote yeneen muy seen nit baaxul bàyyi ci bàyyi ñoom rek bëgg ñëw wax ne ñun bi ñu yor moo baax moo tax ñun ñu am dañuy doon jiwoon noonu la teew naa ni oo te yow nga yëg ko ku bari sa
lu gis rek mu réer ci ko borom ko ah sëriñ bi daf may wax fii ne dafa am taalibe war a ko jaral dafa am benn taalibe waa def sëriñ ñoom ñu doxal su fay dafa am benn toolu mango nee na mu ne ko sëriñ bi dafa am na ko doomu may ma ñu jël ci tool bi mu ne ko déedéet bàyyi tool bi noonu parce que tool bi dafa moom ko def ko mu ne ko non tool bi yàlla moo ko mu ne ko wax fay tool bàyyi noonu rek day def nee na mu daal di gudd seen soo ko ak wóor ñëw ci tool yéen nit ki ba xar ci am moo xam ne ko xaalis mu ne ko tool bi mu wàccee mu dajee moom dañuy tàgg lool wala nit ñi bii xaw a toj suuf bii xaw a xaar mu ñëw ma ne waaw bii ba pare na ma ne ma waaw suñu daal yóbbu naa ne ak xew daal ñaari mbokk yi doon def lu ko rek ma ne laa dafa bokk doon àgg naa fekk que ñu tàgg yëpp sama xol ma waaw bu la dëggee ne bu àgg xeex pour ne ñu bàyyi bu teewee dañuy doxal ko mel doxal ci tool nee na mu ne ko sëriñ mu ne ko am mu ne ko tool bii yàlla moom dañ war a soxla ko mooy lu ci mu réer jaatu na ci ko kon bokk yeneen nga lañ doon xaar bàyyi naa yi la Isa lañ doon xaar day naa Isa Moussa Salim lañ doon xaar day naa waaye kay mu wax la ko dégg naa maa ngi lay yabal ci ko sunna ci dégg la ñu ko la ñu toog da nga nekk ci nekk ci koy wax dama la keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yëngu Seydina Ali Yaman saxaaba yi jàngul te borom xam-xam yëpp nga yëngal quoi parce que nit ñi dana wax rek xanaa ma war a gis ma sant rek mun na ko dugalal mun na ko déedéet damaa xam ne ko ay borom xam-xam ñoo ba nekk woon te ko ay gàtt sant bi ñëw ci dëkk bi moom di naan parce que léegi ma saa léegi mu ñëpp la xam moo ko war mu tuut ci biir nit ak li mel ni espèce béykat bi mu ne ko andi mu ne ko béy mu ne ko mën nga jàng suuna su bàkkaar ak li mu ko wax mu ne ko andi muy jàng di jàng baax ci in kuntum fi raybi mimma nazzalna ala abdina waaye lan mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko mën nga jàng ko ci la mu ne ko waaw mu ne ko tali ko mu tali Ixlaas mu ne ko xam nga li yàlla bind yëpp Ixlaas ci la ñuy dund mu ne ko waaw mu ne ko amul benn malayka bu mën a tali Ixlaas du ñu ci biir muy xool xool yëpp nekk ministre de l'Intérieur kon war loo xam ne dañ ci lay am mission am la yëre ci laal waaye li kay li sëñ bi ñëw Allahu taala tey fekk naa Alxuraan mi nga xam ne mooy ministre de la santé lam yëgit ni wala lu laaj si moom la ñu def waaye lan fa dara ni lu fa lu mu
te am ko ko ñëw kenn ci ñëwul de kenn loolu mën ko moom bi nag moom ci li bi ci la man ngaa dem alhamdulilah ala kulli haal ci naa yu demee luñ ko laaj mu wax door de luñ ko laaj waaye ci naa la jàngal ma leen ni ko laaj yëpp ci ko mën a jàng mu jàng waaral ko booloon mu waral booloon waaw loxo ñu ci yàlla Muhammad fu mu dem war nañ ko war maa moo tax moom rek moo ko laaj mu tëdd bàyyi laay waaye ñu dégg ma sa ak lii ne kuy def ci sa bàyyi boo yemee ci man wala ñeekul man man la ñu ci jublu ci saa jublu ma jox donc ñu koy siyaare ànd ak ci laay ànd donc ko rek loolu nag dañ koy gis Isa ibnu Mariama moo dellu yonent Yàlla Musa moo dellu waaye moom mooy yoon moom Babacar moom doon dugal ci Babacar xaw ma nan la ko ñoom ci say duwee moo doon kon ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant bu baax koor gi nag mu ngi tàgg koor gi mu ngi tàgg te gis nga koor bu tàgg ban nga leen gis saa ndax boobu yow mën na ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ولا تعينوا ولا تحزنوا وأنتم على ذلك التزيان بعدين صلوا السلام عليكم وصلوا الله عليه
nag njóobu caay sànq dañuy waxtaan ci biir tew naa yàmbaay ci ne ma sonn naa coono boo xam ne bii njóobu caay rek moo ko jaral ma da ñàkkee dégg na mbokk dégg na ñoo bokk lépp waaye njóobu dafa na ko sotti ci nekk na ko sotti loolu nag ku ko dégg te bëgg lu baax ku war ko foofu war ci gars yi kenn ku ne tey bokk ñoo la ko parce que ku mënul ko ñu delloo la say bokk kon teel a def ci say bokk balaa ñu lay delloo ci bokk ñëpp doon benn nit ñëpp doon benn nit ñëpp jubóo nit ñëpp jox sa dox waaye bu ko ci demee ku ne naan sa borom baal baal yaa ngi ci sa bopp amul njëriñ amul njëriñ yàlla yàlla def sama doole yàlla yàlla def sama doole fam dañu naan ci rek ñu laa def ko kon ko yàlla déglu naa ko ay ko ci ma am mais ñu ñëw ba dara mais na am ko lay ko Imam